loo xamante ne kenn mënu ko comprendre kenn bakkan ni mu seere kenn mënu comprendre li nga xamante ne moo ngi xew instant bi si benn dossier baa xam ne duré na 2 ans yàlla si dogalam yàlla def dossier bi nga xamante ne ñu koy toppee kenn mu nekk dossier bu vide carrément mu nekk dossier bu vide dossier boo xamante ne amul dara ba pare nag merci beaucoup Cheikh Diop pare Sénégal bi na pataaral nag mu ma ni dara xewul Sénégal presse Sénégal bi na pat tey rek signalé neen tey bon ñetti bakkan yu wadd yoo xamante ne dañ leen ñaar ñi dañ leen rey police bi moom yaakaar naa bu ma juumul oto bi moo def soog xawma oto bi moo ko mbëkk beneen paa bi mooy pàpp police bi nga xamante ne dafa am malaise ndax li doom ji décédé noonu mooy police bi fële Ziguinchor mu nekk mbir moo xamante ne kilifa yi ñi nga xamante ne yàlla da leen dénk kàddu bu ñu fàttala ko en 2011 bi Ablaye Wade bëggee def li nga xamante ne mooy ticket présidentiel mooy bu demee élection bu amee 25% day jàlla gars yi xeex ka ba Ablaye Wade dellu si ginnaaw mais boobu kilifa yi ñoo jóg wax te loolu sax affaire politique la woon pour maanaam 25% yi bu réussir rek maanaam bu amee 25% day jàll présidentiel premier tour gars yi xeex ka ba kilifa yi dañuy jóg wax si ak xeex bi amoon si 3e mandat bi bu mu bëggoon a forcer ñaar yëpp kilifa diine ñoo jóg bon benn bi jot na forcer mooy 3e mandat bi forcer na waaye bii dafa wute ak loolu bii yeggaguñu sax si problème 3e mandat ndaxte ki mu concerne waxagul dara ki mu concerne lu jëm si 3e mandat bi waxagul dara mais yëngu-yëngu Sénégal période yi ñu toll nii yëngu-yëngu yu fi am yëpp ñaar yi gën a métti ay dossier la dossier tappale dossier caaxaan si kenn nit ñu ne ko fanga topp si kawam jéem a def tout bëgg ki éliminer lépp nag nekk si ay fen de lépp nekk si ay caaxaan si ay fen surtout dossier bi ñu war a àtte suba loo xamante ne même muus yi di dox sax xam nañ ne lii ay caaxaan la ñëpp teg ci seen bët àddina bi yëpp xam nañ ne lii ay caaxaan la yéen ngeen la ngaa musi na doo leen bàyyi ku génn manifesté wu ñi di leen tiira bal ñuy dee ñu yaakaar na dee yi jeex na saa yu waree tëggat procès bi ay bakkan di waddaat mais lii jusqu'à quand kaña lay bakkan yi dee ni ba kaña ngeen yaakaar ne lii nii li ngeen di def nii pour yéen lii nii di ngeen si génn am ndam ku leen wax ne di ngeen si am ndam wax na leen leen neex leer na ni sax mën naa ko bàyyi nii ku leen wax ne lii di ngeen si am ndam rek nax na leen wallahi azim lii moo leen si am ndam may leen ma tuuti rek baal leen ma àq lumière bi laa bëgg rek la leen une bonne fois pour toutes voilà képp ka leen wax ne lii di ngeen si am ndam dossier bi ka leen wax ne di ngeen si am ndam waxu leen li am Mountaga li maa ngi lay ziar bu baax
partagez ma live bi s'il te plaît. wallahi azim merci ba tubaab wallahi billahi yàlla leen ëpp doole te dina leer nañ koo xamante ne soxlaawul amnistie pour bokk ci présidentielle yi déedéet soxlaawul amnistie soxlaawul ñu koy corrompre lu dul dafa set wecc ci ñaari dossier yépp nag dafa set wecc waaye bu ngeen yaakaaree ne forcing bi ngeen di def nii ak raj bi ngeen di def nii dëmmalu ci kaw nit ñi nii pour yéen di ñuy lii mën leen ko stopper lii mënu leen ko stopper def leen lu leen neex rey nit ñi di dee comme ça ay xale yi ay xale yu ndaw ay xale yu am avenir ci kanam ñu di leen rey nii gratuite di leen rey gratuite ci dossier mensonge dossier ba xam ne fen yi ci nekk dafa énorme fen yu tooy xip moo nekk ci dossier bi ay non man dama yaakaar ne man est-ce que ñii seen bopp normal na ñii damay laaj ndax ñoom wér nañu nan la dossier ba mel ni ñu bëgg kaa seetaan mu continuer nit ñi di dee comme ça ci dossier ba xamante ne caaxaani kese la yéen avec ça ngeen bëgg a toog tranquille nii après ngeen dunda nice seen àddina billaahi mënul nekk fen kenn mënu ci tabax réew fen kenn du ci tabax réew ngeen topp dossier viol 2 ans viol boo xam ne lépp loo xamante ne bu cas viol amee moo xam enquête gendarmerie moo xam gynécologue bi moo xam certificat médical bi moo xam les témoins yooyu yëpp déchargé ko amul dara lu ko chargé en plus ki nga xamante ne moo accusé mënul andi benn preuve ci table ji ba ki nga xamante ne moom la ñu accusé moo andi ay preuve pour confirmer complot bi ba jusqu'à présent moom mënul andi benn preuve dossier bii ñu waroon ko jël yemale ko gendarmerie jar woon sax muy dem tribunal ba kenn bañ koy yóbbu chambre criminelle ngeen gëmm loolu dëgg googu yëpp ngeen gëmm ko dëgg ci tànk ngeen yaakaar am ci ndam yéen a ngeen ndax seen bopp dossier bi waru woon a yegg waru woon a génne gendarmerie bay dem tribunal ñu koy yóbbu chambre criminelle kii def lii ki ko yóbbu chambre criminelle juge bi jaruma la jaar ci tur yow kala wax ne dinaa dund ci sa àdduna gi ak teef ak bakken waxu la li am dama yaakaar ne dangeen jàngul alxuraan karim ci ab juge ni mu war a doxee ni mu war a àttee ngeen nekk ci ay kàcc ci laa xamante ne du dëgg te li ma gën a métti yéen xam ne lii du dëgg mais ngeen topp ndigal rek ngeen gumba doxlu ngeen yaakaar am ci ndam lii du ngeen ci am ndam ci population bi mën leen see am ndam lii insha allahu rabbi izzat wal jabarut dossier bii billaahi wallahi watallaahi du ngeen ci am ndam wallahi merci beaucoup Batoua merci billahi di rey ay xale te man li ma métti wax na ma ko léegi ñii la dee ñëpp ay xale leen te de leen di tiire ay bal tiiri tiil si ab dossier baa xamante ne ni ma ko waxee sànq dossier baa xamante ne du début jusqu'au fin lépp ay fen la
lépp ay fen la. kilifa yi na si jomm kilifa yi na si jomm ñoom sax xam nañ ne lii ay kàcca la mais duñ jënd mukk wax ñu bàyyi population bi la wàcc ci terrain bi la rayante ngir lan ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko li mu am ni moom la déedéet li mu am ni nit ñi di ko wàcc ci terrain bi di ko xeexal du ci moom de du ci moom de donte na sax bu taxawee ne bu leen seetaan lii bu leen seetaan ñu koy néewal doole ci laa xamante ne du dëgg waaye loolu yàlla lii yàlla moo ci dugal loxoom depuis 2 ans yéen a ngi topp ci ginnaawam ci dossier tappale dossier caaxaan pour faagaagal ko mën leen a réussir ngeen xam ne yàlla moo ci teg loxo seen dossier bala ngeen jugé ba yaakaar ne du mën a bokk ak présidentielle 2024 boobu tamit yéen a ngi ndax seen bopp ndax boobu nit ñi dem ci wax ba mar dossier diffamation boobu dem ci wax ñëppaa ci wax ñëpp Ousmane Sonko ñëw wax ci ñu ne ko diffamation te man xawma gisuma ci àddina diffamation ñu condamné la ci diffamation ñu ne la mën laa la bokk ak présidentiel ma ne ab criminel ñu ñëwaat dossier bi ngeen bëgg ko tegaat yëngal ko ay bakken di ci waddaat bële dossier Mame Mbaye Niang 3 bakken wadda nañ ci dossier bi ginnaaw 14 personnes yi ci deewoon instant yi enregistré na waat 3 sans compter pas bi nga xamante ne dafa am malaise ndax doom ci li mu dee ci tey ci suba après ñu bëgg a toog noonu la continuer toog nii continuer ak xel ma dal nit ñi la dee ngeen di tiiri nit ñi ñuy dee ngeen yaakaar dossier bi li ngeen bëgg ci dossier bi dina am bëgg a àtte Ousmane Sonko comme un criminel bëgg a àtte Ousmane Sonko comme un criminel te or que yéen ñi nekk ci gouvernement bi yëpp moo leen gën a set moo leen gën a ragal yàlla moo leen gën a jub ngeen ne dañ kaa bëgg éliminer bëgg ko juger en tant que criminel ngeen a jafandu ci dossier bi nga xamante ne dossier viol bii bi nga xamante ne yàlla daa départ rek lépp daanu ci ndox mi lépp tombé à l'eau seeni complot yëpp feeñ seeni fen yëpp feeñ ba moom ndey ni bi léegi sax taxaw na wax ka yàlla def ay audio yi génn ñu koy enregistré mu di leen saaga yéen ñi nga xamante ne yéen a sant sale boulot bi dem ba di leen traité ay doomu xaraam ngeen dégg audio yooyu ñu ne audio yi dañ ko monté wax am na ñoo wax loolu bi ñu demee ci juge bi laaj ko ndax lii yaa ko wax mu ne effectivement maa ko wax mais dama la kon seetlu dama la doon kaf xanaa loolu rek war nee leen a yee kaa xamante ne saaga na leen yéen ñëpp léegi dossier boobu leen bëgg ñëw ainsi force ak nit ñi jël juge bi jox ko ka naka defal lii ak lii ak lii ab juge ba demee ba dikk dicté pour mu def pour mu àtte ngeen xam ne Sénégal dellu na ginnaaw dossier viol certificat médical ne viol amul témoin yi ne viol amul ndey ñi bill ji sax wax ne viol amul enquête gendarmerie mu ñu dem foofu mbir yi gën a leer foofu ñu topp ci la nga am jusqu'à quand ngeen yaakaar ne lii comme ni ma ko waxee ci commencement bi benn toogee ba xalaat ne lii di ngeen ci réussir rek ndax ngeen seen bopp wallahi te dina métti ci yéen wallahi il appartient à ces jeunes de se libérer wallahi azim dina métti ci yéen xat 8 mois ou bien 9 mois sorewul donc bu ngeen yaakaaree ne lii nii di ngeen ci mucc nii wallahi azim yéen a ngi nax seen bopp
bu subaa tamit ngeen génn ci plateau yi yor seen làmmiñ di fen rek di duul rek di fen rek di dajale nekk ci nguur dala neex wax ba pare nag li ma ci gën a métti nag dina génn la menacé waate yéen ñu war leen a menacé wu ñu leen ngeen di ñu menacé te nekku leen ci ban dëgg nekku leen ci ban dëgg te yéen xam ne nekku leen ci dëgg waaye nag le temps nous jugera temps bi dinañu juger te li ci kanam li ma ko tàmmee wax yàgg na ma kaa wax li ci kanam li ci suñu kanam wallahi di ngeen rëccu di ngeen rëccu li ngeen doon téye dossier bi ba nëgër nii dina tàng seen loxo jir yéen ñi nekk ci ginnaaw complot bi yëpp nag laay waxal yéen ñi nekk ci ginnaaw complot bi dina tàng ci yéen dina tàng ci seen gat bu baax a baax waaw bu fekkee ne fen bu rëy wii léegi mu rey ci la ëpp 17 personnes sans compter dossier beneen bi nga xamante ne rey na 3 personnes ak jëye yi ngeen def Ngor yàggul ba mu rey kenn nit ngeen yaakaar ne rey yooyu yëpp di ngeen tëdd nii à l'esprit tranquille tëdd l'esprit tranquille seen yéen nekk ci quoi ci lépp nag dossier yëpp amul benn ba ci jaar yoon ala rawti bii bi nga xamante ne moo ëpp la mu faat ci ay bakken waaye billaahi wallahi tallaahi maa ngi koy gën ci laawu buur bi barka salaatu ala nabi billaahi wallahi wa tallaahi yéen ñi nekk ci complot bi yëpp vous allez payer très cher wallahi di ngeen ko fay fii waxuma la yoomay xiyaam de di ngeen ko fay fii benn par benn képp ka nekk ci yéen dinaa souffrir ba nga rëccu laa doon juddoo waaw képp ka nekk ci yéen dinaa souffrir ba rëccu laa doon juddoo waaw dossier fen dossier tappale dossier caaxaan 2 ans ngeen téye ay bakkan di ci wadda bëgg a éliminer nit kaa xamante ne moo leen gën a set yéen ñëpp moo leen gën a jub moo leen gën a ragal yàlla ngeen bëgg ko atte baa xamante ne ci seen teef ak bakkan la ndaxte atte bi ba jaaroon ci yoon na gën a dund ak sa fii comme ni ma ko waxee sax du génn sax gendarmerie waaye ngeen la nga amu ci rek bañ na doo leen bàyyi te lépp leer waaye di ngeen xam ne li ma leen di wax nii yàggul de kenn du ci mucc ci yéen kenn du ci mucc ndax yàlla mu ngi leen tiim te ku ci nekk am naa sa punition spéciale punition baa xamante ne yàlla dala ko réserver képp ka nekk ci yéen am naa ci ab punition baa xamante ne yàlla mu ngi la ko réserver waxuma la ñun de comme ñun ñoo di wittuku di reyante ak yéen déedéet waxuma foofu dama ne képp ka nekk ci yéen am naa punition spéciale ba la yàlla tegal mu ngi la ko jental nii yàkkamtewul te yàggul li ma leen wax nii dans peu de temps peu de temps ngeen commencé kaa gis benn par benn waaw barka Sidina Mohamed képp ka nekk ci yéen dossier bi caaxaan yi ngi ci teg complot bi ngi ci def ba ay bakken wadd ci yow nga dem tëdd sa kër tranquille nekkaa sa jabar ak say doom di lekk di naan nga yaakaar na yow loolu dina la jig ngeen yaakaar ne dina leen jig ba pare nag fay ay nit ñu tekkiwul dara fay leen ay koppar ñu di leen waxal ci internet bi te yàlla xam na ne ñoom ñi ngeen fay sa xam ne li ñoo wax ni ay kàcca la ay duul la ndax que sa tëdd doo nelaw parce que c'est esprit du tranquille buñ leen jaralee loolu nag bu leen jaralee ñu fay leen xaalis ngeen di défendre ay fen ëllëg ci biir leen gis ak yéen la ëllëg ci biir
leen gis yéen la dama kaa waxaat di ko répété vous allez tous payer tous barka alquranu karim te lii du ngeen ci am ndam billahi wallahi wa tallahi du ngeen ci am ndam te vous allez tous payer un par un yéen ñi nekk ci dossier tappale bi dossier caaxaan ma ne du ngeen ci am ndam te vous allez tous payer barka alquranu karim kadi kitaab yi wallahi azim barka seydina muhammadu rasulullahi du ngeen ci am ndam ka leen ko wax ne leen ko waxulaa dëgg mën ngeen àtte lu leen neex nag waaye ba ma ne du ngeen ci am ndam la tax ngeen di ko àtte moom mi ngeen di àtte moo siy dem ak jàmm am si ndam jàmm te nee naa leen ma waxaat ka répété ka képp ka nekk ci yéen dinaa fay jëye ji nga def complot bi nga dugg yow complot bi nga dugg ba nga yaakaar ne tu es sauvé wala ba nga yaakaar ne dinaa am dëgg ay bakkan di ci wadd ci ay caaxaan ngeen xam na ne lii ay caaxaan la ngeen dëgg ci seen tànk ka leen wax na ne di ngeen ci réussir waxu leen lii am moo tax ma ne leen yarab suñu borom bi mu ngi leen tiim yar bi mu ngi leen tiim billaahi yar bi mu ngi leen tiim te peu de temps mu commencé dal seen kaw benn par benn nag barka alxuraanu karim li ma wax nii xamuleen sax instant degré bi ma waxee amul kenn ka la mucc ci yéen mën ngeen mucc nag ci ñun parce que yéen a yor doole yéen a yor pouvoir waaye laaw buur bi mun leen a mucc ci moom te léegi mu commencé ay mbiram ci seen kaw ay mbiram léegi mu tàmbali ko ci seen kaw kenn du ci man dara benn sëriñ du mën a intervenir ci ay ñaan sëriñ ba leen ñaanal amul ci jamono bi sëriñ ba leen wax ne la kaay ma ñaanal leen wala ma defal leen effet pour ngeen mucc sëriñ boobu waxu leen dëgg ak ku mu mënta doon bu leen neexee na ngeen profité dem di dugg fa nekk di ziar di ñaan ba leen neexee mais amul kenn ka leen mën a garanti seen mucc amul kenn ka mën a garanti ma waxaat ka répété ka vous allez tous payer vous allez tous payer parce que Seydina Muhammadu Rasulullahi di ngeen fay benn par benn yéen ñi nekk ci ginnaaw dossier bii yéen ñi nekk ci ginnaaw complot bii yéen ñi nekk ci ay tappale ay caaxaan ngeen toog seen kër takkale seeni tànka seeni jabar wër leen seeni doom wër leen ngeen yaakaar ne di ngeen dund bu paisible li leen dese seen àddina ay xat-xat kase la ay feebar duma wax sax di si sore li si kanam rawul gët ni ma ko tàmm waxee te ba leen yaakaar am ndam si lii insha allahu rabbi Ousmane Sonko yal na ko yàlla may bakken bi yal na ko yàlla may bakken dina présenté wu 2024 dina gën a élection yi dina tëj képp kaa xamante ne mas naa la sàcc alalu askan wi dina tëj képp kaa xamante ne dafa mas a bokk ci sale boulot pour la neex ak doomu aadama ñépp nag. ok live bi fii la mën a yem maa ngi leen di jaajëfal dafa guddi moo tax bëgguma guddal live bi